waaw tey sunu cuisse de poulet lañ leen indil au four. waaw léegi am naa 1 kilogramme de cuisse de poulet, 1 kilogramme de pomme de terre ak 3 carottes yu yem rek, sama benn poivron jaune, sama benn poivron rouge. dinaa soxla 4 doomu laaj, dinaa soxla aceto bi mooy vinaigre la bu pomme. dinaa soxla huile d'olive tuuti, kiiw rosemarino sappoore bu ngeen amee tamit fiore bi baax na, mais man bii laa am tey. dinaa soxla xorom tamit ak sama tuuti poobar. waaw recette bu gaaw macha allah. mu ngi noonu léegi raxas naa samay ginaar, damay def sama sel ci kanam ak si ginnaaw, ci kanam ak si ginnaaw. léegi dama ciy def sama rosemarino yi moom tamit ma mariner ko ci moom sax waa ci def sama aceto, sama vinaigre bi ci rek mu ngi noonu. naa def sama tuuti huile d'olive mu ngi noonu ak poivre tuuti rek. après ma mariner lépp nag daal di koy léegi nag muy na mariner naa ko pare. léegi dama koy fas yéene def film am kii bi papier film bi daal di koy ambale noonu bàyyi ko ba ci kanam incha allah. léegi nag xolli naa sama pomme de terre damay ñëw dagg ko dagg yu xaw a dijj tuuti te gudd incha allah. waaw mu ngi noonu léegi daggati naa sama pomme de terre, dagg sama carotte. léegi damay ñëw après daal di ñëw ak yéen nag ni may étaler sama poulet ci sama plateau, def sama marinade daal dugal ci four bi incha allah. waaw d'accord kon nag seen plateau mu ngi nii. léegi def naa ci pepperoni yi, kaani salade bi, def naa ci naana mu ngi noonu, sànni naa ci ñeenti laaj. léegi damay def sama huile d'olive tuuti rek laa siy def nii, gis ngeen ko. ci four bi pour 1 heure de temps. waaw mu ngi noonu léegi taal naa sama four 180 degré laa ko def mu ngi noonu. waaw mu ngi noonu dugal nañ ci lépp ci biir pour xaar ko pour 1 heure de temps incha allah rabbi ñu xool lu ñuy jox.